asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ba leen daan nuyoo di leen dalal ak jàmm seen chaîne bi di BM 666 comme toujours avec Badou Mbala tey tamit ñu dikkaat fi yaakaar naa kanam gi moom mii nañ ko mooy Fallou bu Diop 2 quoi koo xamante ni moom supporter Diop 2 la tey ñu ñëwaat fii si wax beneen waxtaan ndax gis nañ combat bi dox diggante Mor Kang Kang ak Diop 2 fu mu ne nii combat bi enjeu bu mu am waaw face à face Mor Kang Kang demoon na Maroc ñëwaat Diop 2 demoon na dégg naa fan la am na fu mu demoon xaw ma dem xaw ma Turki la waaw demoon na Turki dikkaat ku nekk ñëwaat ñi def seen ay suutin ñi naan Mor moo ëpp doole Mor bu buuxee booy bi te mu dali fole xam nga ñi def face à face ci vendredi bi passé gis nañ face à face bi ak kaddu yi ñu fa yëkkati tey ci loolu lañ fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Fallou maa lay nuyu. maa lay ziar Badou Mbala. ba am nga jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah naka yëngu yi. waaw maa ngi sant yàlla yaa ngi koy am maa ngi am naas. waaw mais Issa bi ni comme ni ma wax gaay fan yee passé boobu combat bi xaaja muy soog a taxaw yëkkati woon nga fi ay kaddu wax lu la neex naan Mor ay kii la dem ba yow sa wax mais ñu gis combat bi jege si yaa bi ñu ngi jël 8 décembre te combat bi 22 décembre la. waaw 22 décembre noo gisee avant tout noo gisee Mor Kang Kang. waaw Mor Kang Kang liggéey na indi na doole. waaye tamit ñu tamit suñu mbër liggéey na indi na doole. waaw mais Mor Kang Kang est-ce que li gars yi doon wax toujours est-ce que du nit comme Mor moo ëpp doole est-ce que nu combat bi di gën a jege est-ce que nekkuñ di ko gis tamit quoi. man xooluma si loolu. waaw laa mujj moom xooluma say wàllum doole. waaw Mor ak lu mu am doole. bu bis baa dañ koy teel a libéré bu ñëw. bu soobee yow loolu nga yaakaar. incha allah loolu lay demee sax. bu soobee mais sa mbor demoon tukki ñëwaat. waaw gis naa si moom bu mu dikkaat est-ce que am na différence. waaw am na différence bu baax. démb sa saa yi daal tiim naan ko da ngaa tegale affaire yooyu noonu rek démb. da ngaa tegale affaire yooyu noonu mooy loolu. waaw te tey gis nga ne jàpp nga ne am na différence. am na différence bu baax am na différence bu baax a baax. ndax bi mu ñëw koy ñëwaat def jàkkaarloo bi gars yi dañ ne Diop 2 liggéey. diggante bu gaaw mu démarché liggéeyaat. gars yi ne Diop 2 mi ñu gisoon ak mi ñu gisaat léegi bokkul. léegi Mor moom signature dafa tiim naan ne si daa tegale. commencé di xool affaire yooyu noonu te lépp ñun moom jàmm lañ woote. waaw bis ba ñu daan ko dem ñëwi loolu la seqal moom incha allah rabbi. face à face bi tamit kaddu yi ñu fa yëgati. waaw face à face bi neex na trop. macha allah suñu mbër gis nañ ko liggéey na indi na doole. waaw te indi na sañ-sañ tamit. waaw dafa neex a faral. mais est-ce que lamb ji wax la quoi est-ce que du ne tekk ba jour ba. waaye ñun lépp la ñuy def ñun dañuy jëf. war a sëñ Tuubaa Mbàkke ñun ku ñu xam sax xam ne moomewuñu wax quoi. waaye xañ na nag fee buñ fa toogee quoi. wax moo ñu fa indi. day wax jox ma wax delloo ko quoi. mais léegi yow Mor Kang Kang bi nga gis ak Diop 2 bi nga gis yow jàpp nga ne Diop 2 mën na dara si Mor Kang Kang. ku dul Mor Kang Kang sax Diop 2 mën na kaa daan. saa man Mor dafa am doole si man. waaye Mor Kang Kang na am àdduna ay doole ñun lijjantiwuñ lool ku dul Mor Kang Kang sax Diop 2 mën na kaa daan. barki leeru alxuraan. yàlla mooy maye ndam day ñaan bis baa suñu borom may ñu ndam. waaw léegi yow ci kaw Mor Kang Kang. yow naka ngeen di waajee jour combat parce que jege si na quoi. waaw ñun moom pare nañ fépp ñun daal leen la ñuy wax suñu mbër bis baa mu yëngal suuf ñu yëngal kaw. waaw tigéey bu doon 10 000 francs dañuy dem. tigéey bu doon 10 000 lay dem 20 000 sax dañuy dem 20 000. moom la ñuy dem. ñun Diop 2 jaral nañu loolu borom solo. yow boo sañoon naka nga bëggee Diop 2 bëree ko ci làmb ji. Diop 2 na teye rek dal. waaw bu mu song quoi. bu mu song na teye rek toog say tànkam quoi. xaar gan gi. mais bu xaaree léegi bu xaaree est-ce que. bu xaaree gan gi lu tolloog 3000 ñëwut. mu attaqué ko. te dana ko daan. mais Mor nee naa wala lay indi door ba mu tëdd. parce que sëñ Fallou mënut a door gan gi ba mu tëdd. incha allahu rabi combat bi mënu kaa door ba mu tëdd. moom laa ragal ñu door ko mu tëdd. Mor Diop nee ko dinaa la daan ba ñibbi te doo xam ne daan naa la. te loolu ma ko wax na dafa weer mu commencé dinaan ay sëriñ nga war teg affaire yooyu noonu lu tax mu dul sëriñ daa fay Diop 2 est-ce que Diop tegul lamb ji ay sëriñ waaw Diop 2 même bu tegee lamb ji ay sëriñ dafa nekk mbër moo xam dafa neex a ñaanal est-ce que yaa ngi comprendre mu wax na ko si biir signature bi xam nga mbër mooy ñaanal te mu neex a ñaanal loolu da nga si gën a am courage pour ñaanal ko quoi waaw ndax xale bi day bëri day attaqué day gañ waaw loolu lépp moom la boole quoi xale la ndax gars yi bàyyi xel si lamb ji te xam ne nekkul ne Mor Kang Kang moo koy téye quoi Diop lan boo ko doon moytuloo lan nga koy moytuloo si làmb ji. Diop 2 amul leen lu ma koy moytuloo si Mor Kang Kang. amul leen lu ma war a moytu. Mor Kang Kang gars yi xam na ne gars yi waxante ne yow xam nga ne jàpp na ne moom mënut a jàpp booy bi fët lem ko noonu. booy bi dana ko jàpp dana ko duma dana ko daal. jàppoon ne warul moytu xeex bu waaye yow xeex ñu ñoo ko dàq foofu xanaa gisoo suñu combat bi jàll yow. xool seetaan nga combat Mor Kang Kang yi jàll nii. Mor Kang Kang lan lay bëree ay takk
bii jàll moom ak Tapha Mbeur bu mu ko dóoree ko. waaw doo ma ba foofu bëree feeñu fa. doo ma ba xaar la Diop 2 man waxuma Mor Kang Kang de. Diop 2 Siteu bu Ngor. seetaan nga seen combat bi. seetaan naa ko. lu ko Diop 2 def. da kaa duma da kaa daan. waaw benn loxo la ko téye di ko nokk si benn loxo bi moom la ñuy def Mor Kang Kang benn loxo la ñu koy téye dañ koy nokk si beneen loxo bi loxo yi métti. kon yow amoo leen loo koy moytuloo quoi. déedéet gar gi amuñu leen mu ñu koy moytuloo ñu leen lañ soxla bu bis ba mu ñëw jox ñu victoire bi ñu dem ak moom wala ñu dagg loxo bi jël ko dem suñu yoon. jël ko dem. waaw affaire yi ndab li bu dugalee loxo bi dañ koy dagg de. waaw leer laa lay tegal. léegi yow lamb ji fan nga jàpp ne mun na faa yóbbu Diop 2 quoi. waaw Diop 2 moom fi mu ko mën a yóbbu bëri na waaw ndax yeneen i lamb mi ngi si kanamam te bu jugee fii yeneen i mbër yi si kanam ay Liss Ndiago ay ñooñu ay ñoom Pokola ñun ñëpp te Pokola sax bu bëree moom gëmu mu bëree moom Pokola moom. waaw ndax ñoom xam nga seen mbokk yi dama dégg ñoo xam ne jege affaire yooyu. waaw lamb amul loolu. yow jéemul de. waaw noonu demee nag yombal Pikine la. waaw ñëpp a ngi fi. ay ñoom Ada Fass gars yëpp a ngi foofu. mais yow jàpp nga ne bu jógee si lamb ji rek mun naa dugg ko. waaw mën naa dugg si cour de grâce. est-ce que teelul. waaw xale la te bu entraîné am doole mën a bëree ñëpp. te mën naa bëre loolu lay problème mais masse bi tamit gars yi ñu ne Diop masse bi war naa ëpp ni masse bi. waaw parce que est-ce que moom. waaw léegi loolu am na sax moom bu entraîné xam ne kii bu bëggee volume day volume. waaw xañ na nag li mu toll nii moo ko arrangé rek. ndax si la jàppee booy di leen duma di leen daan de. mais ak masse bi am na fooy toll bu yokkuwul dina. waaw loolu am na yoo xam nga ne yow Aliou Diop de bi ñu bëree si tam ngor. parce que boo xoolee lamb yi mu jot a bëreel yëpp ay naataangoom la ko seetal. waaw mais bii dafa jël benn bokk kenn koo xamante ne moo ko ëpp doole quoi. ëpp na ko masse si waxi nit ñi non pas mun nañu du ñu wax ëpp doole sax mais ëpp masse. ëpp masse waaw si waxi nit ñi masse bi loolu moom leer na quoi. waaw si waxi nit ñi ëpp doole moom kenn mënul. ñun masse mënut a am suñu kanam. ma wax la tey loolu masse mënut a am suñu kanam. neel kay si waxi nit ñi. mën na ne ñoo moo ëpp masse quoi. waaye est-ce que moom yeneen combat yi ñaar nit buñ yow man ak yow buñ toogee ku xool xam ne yaa ma ëpp masse. loolu am na yow seetaan nga combat Diop 2 waaw seetaan nga combat Diop 2 bu baax yow lim daan indi ak lim indi si combat Mor Kang Kang bi. am na différence wala amul différence. am na différence. kañ si ban combat la gën a liggéey. si ban combat la gën a liggéey Dóor waar na quoi. waaw léegi nag si neen combat yi si lay gën a liggéeyaat ba ñëpp xam ne Diop 2 yi lay liggéey. te ku mën a volume la. waaw barki leeru alxuraan. njool la quoi. njool la xale la na ko gars yi bàyyi xel. lu mu liggéey moo ko moom mën a sëñ Tuubaa Mbàkke lu mu liggéey moo ko moom xale bu ndaw la. billahi wallahi soo bi gars yi du si gaaw a naan de. saa yi nag saa yi jàpp na ne da koy yóbbuwaat si xam nga garga mboose la xam na nu mu tuddati Kaolack waaye neen fa la koy yóbbuwaat. bool waaye soo mi cof du ko si naan. du naan si soo mi. du naan cof. mais loolu yaakaar naa lamb ji moom sore. commencé di xataraayu ndax le 22 moom dikk na ba noppi fu mu ne nii moom gars yi léegi yow lan nga bëggoon lu jàllale loo xam ne laaj ma la ko. man daal mooy loolu man daal leen laay wax gars yi yéen supporter Diop 2 ngeen waaj le 22 waaw arena ñun am nañ fa combat bu mag waaw te suñu bis la quoi bu ñëwee nañ ko bàyyi fecc mu fecc ñun moom loolu la fa moomee quoi mer na mer loolu lépp mën na kaa def moom day mer rek moom signature bi loolu la mer ambiance moom Mor lañ koy wax ambiance nañ ko jox feccal kélémale ay yooyu yëpp ñun mooy loolu dafa suñu yaram ñu leen lañ fa ama dañ ko bàyyi mu fecc kélémale am comme kélémale la gars yi wax ne moom la am mu ñëw yënga stade bi waaw mu ñëw ci biir géew bi ñu daan ko mu dem ñibbi ñun ñoo man gan gi ñun xam nga ne sax yow ñoo man gan non li ñëpp di wax actuellement mooy Mor Kang Kang Mor Kang Kang mooy favori na nekk favori ñu moo ëpp maas comme Diop 2 kañ la mas a bëri ñu jox ko favori wala mu daj bëri ñu jox ko favori waaw mu sam de ñuy bëri ñëpp dañ naan moo ko man day ñëw def lan résultat waaw léegi kon nag da ngay defaat ni isa bi dafay jeex jàmm lan nga gëj a jox favori waaw koy très bien léegi nag isa si contre Mor Kang Kang bi si lay ñëwaat defaat maninam waaw kon os combat os victoire lu ay fo lu lambalo di naan bu ko daanee ma kaala ko waaye bu ko daanee ma kaala ko waaw baax na li gars yi di wax naan os combat os victoire lu ay fo de waaw kon naa ci sëñ Tuubaa Mbàkke xale yëmbal boobu naka gars yi bàyyi xel billahi wallahi wa taala xale bu ndaw la mais yow yaay Pikine waaw maa ngi Pikine loolu dëgg la maa ngi Pikine waaye man Diop 2 laay topp mais am na lamb ji gars yoo xamante ni naan combat de rêve mooy Diop 2 ak Prince Diop 2 Prince loolu moom lu ma si wax nag ñëw ko non comme li gars yi naan lamb ji war a am la quoi yow jàpp nga lamb ji loolu lu ma si waxagul ndax ñëw ko bàyyi bu ñëw rek incha allah doo si wax waaw gis naa nag mooy loolu booy Prince yi yaa ma gën a xam ni ñuy def booy Diop 2 yi ñuy def Diop 2 ñooy sar yooyu yooyu yëpp jërul wax am na ñu ngi koy def mooy loolu noonu ay ses si yow caay-caay mbër la quoi
nañ leen ko bàyyee ñu jël lépp waaye jóg na daal en tout cas daal dañuy ñaan mu génn si combat bi ak jàmm waaw ñu xool nekk suñu kanam quoi soobee yàlla ñun daal ñu ngi ñaan le 22 yàlla suñu borom ànd ak ñun waaw ñu daan gan gi jël bu set wecc boobu benn werante dóor mu këpp waaw wala daan ko boo xam ne moom amul benn werante ñu dem ak moom quoi ñun daal bi ñuy dem dañuy xel moo soomi dem ñibbi waale quoi voilà comme noonu sel moo soomi rek waaw mbokk yi muy noonu Fallou la woon Fallou bu Diop de moom lañ fi dalaloon te di leen joxaat di daje beneen yoon ak beneen émission incha allah gaay